jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info dal leen ak jàmm li gën a fës ci xibaar digg bëccëg yi dañ koy jukkee ci studio bi yanj bi di Buzz Actu 221 kawteef am na ci mim réew di Sénégal màggal gi ñu jëm jàpp nañ ne aw café Touba du fa yomb lool ndax café Touba dañ koy yokk mu seer ba jéggi dayo piir biir yëgle kaay naan man réew moo xam ne café Touba sax moo fi gën a seer ceeb ak diwlin maa la wax loolu ci mim réew di Sénégal journal bi naan man café Touba bi lee mu noon jar juróomi téeméer ak juróom benn fukk waaye jamono jëlee dañ koy yokk ba mu yegg 5000 francs kilo café bi laa wax kilo café Touba tey bàyyi faali mer de ilaha illallah màggal Touba bu mënul am café Touba jàpp naa ne day mel ni ceeb bu amul xorom du saf dara du neex Baye Fall dina mer de mer ba foto la ñuy def laa wax mooy yéen man tiit naa de ragal naa ne yële Baye Fall génn di manifester ndax café Touba bu njokk dañ koy yokk ba mu seer ba jéggi dayo laa la wax waaye daal si boobee jamono murid yaa ngi wax si réseaux sociaux yi naan de daal café Touba gii Serigne Touba moo ko indi woon sérité murid yépp ngir ñi koy barkeeloo waaye daal si wet ga jaaykat yi ñoo ngi tontu naan café gi li muy jugee diggante Guinée Bissau ak Côte d'Ivoire lii waral café gi seer lii moo waral café gi seer si boobee jamono daa siglikaay dañuy wax Serigne Bassirou Abdou Khadre yëkkati na ay kàddu di araftu gouvernement bi yees bi le si màggal gi ñu jëm màggal gi ñëw na de yegg si na moo laas lan la Serigne bi di wax ak gouvernement bi yees bi le mu ne ma sëñ baa ngi wax ak gouvernement bi si wàllu inondation yu am fii ci diwaanu Touba inondation yi ba mu si commencé wax yàgg na de bis bi le suur xëyee si atu yëglikaay dañuy wax ni daal si mim réew di Sénégal ñu fi doon def baccalauréat si 2024 bi le xale bi nga xam ne moo jiitu si raw gàdd ga maanaam moo jël première te mooy maire xale boobu moo ngi dëkk ba diwaanu Géejawaay waa Géejawaay tey kontaan nañ de journal bi naan man xale bi moo ngi tudd Zeynab Jee Sàmm maanaam sàmm yi ñoo ay journal bi naan man Ahmad Bassirou Touré bi nga xamante ni fësal naa ko sama xët bi si atu yëglekaay ma ne ko mu ne ma xale bi moo jël raw gàddu si wàllu histoire ak géographie maanaam xale bi mooy ndaanaan 24 heures yëglekaay naan ma suñu système u jàng meeg jàngale bi naka lañ ci indee saafara laa la wax saafara Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy président toutes les sénégalaises Baye Bassirou tontu na de lu mu tontu Baye Bassirou ne daal man sama yéene mooy système boo xamante ne dinaa ko fi def muy système bu moom boppam si wàllu jàng meeg njàngale mi Baye Bassirou yamul foofu ne waaye nee na daal système boo xamante ne itam dañuy jàngal suñu aada ak suñu cosaan maanaam suñu culture ñun sénégalais yi réew mi quotidien naan man suñu président bi di El Hadji Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu bëgg daal mooy école bu lee ñi daal di koy tëggaat ko maanaam seggi gaaw saytu ko toppatoo ko cey suñu président bi jubbanti la woote maanaam fépp lay dugg fépp lay doxate waaye yàlla baax na le mandat yëgalikaay samp ab laaj si luy jëm sécurité nationale bu Sénégal ban taxawaay la si jàng meeg jàngale mi war a am laa la wax yor yëglekaay dañuy wax ni daal si boobee jamono suñu président bi ma ngay wax ne daal suñu fexee ba maîtriser si wàllu science dinañ moom suñu bopp le soo ko yëglekaay naan man suñu président Alhaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye concours général bu ñu leen amal ndongo yi dañ laa jox xéwal gu duuma duum laa la wax ma ne la xéwal gu duuma duum la leen jox laa la wax waaye ancien président bi fi nekkoon di Alhaji Macky Sall du noonu la tudd musul def lu ni mel journal bi naan présentatrice bi fi nekkoon muy Oumy Ndour moo wax ne daal Alhaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye 410 millions la génn teg si taawul ba laa la wax mais da ngay seet loolu 410 millions si ay neexal président bi xër na de kii xanaa murid la nañ gëstu loolu journal bi naan man dama yem foofu ndax Alhaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye képp ku si jël première teg na sa loxo 1 million de francs CFA Macky Sall daawul def lii 600 000 la joxe waaye Alhaji Bassirou dafa ñëw joxe 1 million deuxième yi jox lañ 600 000 de francs CFA xanaa Baye Bass moo jël raw gàddu gi ancien président di Macky Sall daan joxe premier prix 600 000 Baye Diomaye ñëw teg fa 1 million de francs CFA ma ne la Baye Diomaye fekk deuxième bi daan Macky Sall daan joxe 500 000 Baye Diomaye jox leen 600 000 de francs CFA xanaa Baye Diomaye moo jël première yéen waaye daal journal bi naan moom troisième prix ak si ñooñu daal lu Baye Macky daan joxe foofu la joxe muy 400 000 foofu la xanaa Baye Diomaye toll nga ak Macky waaye ordinateur yu ñu leen séddale muy ay MacBook Pro ordinateur iPhone yi laa la wax pro yi la leen jox ñoom ndongo yooyu lee man sax dama war a dem jàngiwaat école laa la wax dem jàngi école am ay diplôme ñoo ñu jox ay MacBook Pro te lii dafa baax ñi koy wax nag dafa baax trop ñu bàkku gaaw dem suñu làmb ndax li sëko yëgli kaay nee na Khadim Gadiaga nee na bu fekkeen teri kii di Balla Gaye 2 Aziz Ndiaye bëgg na mu bëri ak Modou Lo na indi 300 millions si taabul gi laa la wax 300 millions waaye lii ko bëri waaye bu leen fàtte ne nag am na opposant yu bees yu fi nekk de opposant yu bees tàq laa la wax waaye patriote yi ñoo ngi si réseaux sociaux yi di def 72 heures yu saf saf waaw taxawal balaa ngay dem comme kii am na ful lay laaj 300 millions de francs CFA si benn ngoon làmb képp ñun waa Buzz Actu 221 am nañ ful lay laaj 300 000 abonnés kon nag abonnel nga activer cloche de notification bi partage suñuy vidéo jërë ngeen jëf ba yeneen jot ay xibaar
ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info